salaamaaleykum mbokku seetaankat yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax tey nag ñu indi leen benn histoire boo xam ne histoire bu yéeme la histoire bu doy waar ci diggante yaay ak doom. xale bi mu ngi tudd Modou nekk ak yaayam di Aïda. yaayam yàlla daka nattu benn doom dong la mës a am muy Modou mi teg ci boroom këram wàcc liggéey boobu fekk na Modou di soog a juddu. yàlla nattu Aïda mi nga xam ne liggéeyam la yor te daka fekkoon ci jëkkëram mu doon ci yëngu. Modou nag nekk xale bi nga xam ne moom dong la ci yaayam. benn bés Modou nekk di foo ci yaayam fi muy liggéeyee Modou noonu mu ko jëlee di foo far mu sànde ko avion bi di naaw ba far ventilateur bi daldi ko xotti. Modou daldi jël avion bi jox ko yaay ji mu ne ko yaay sama avion bi nga ma defaral di yàqu na. ci la yaay ji daldi jël logo bii nga xam ne mooy logo boulangerie bii mu nekk di ci yëngu te mu fekk ko ci jëkkëram jàng ci ba yàlla def tey moom mu nekk ci di ci liggéey. ca noonee Modou daldi jël avion bi daldi ko sànni. ca diggante boobu ñaari fukki at ak juróom daldi weesu ci diggante boobu. Modou nag nekk koo xam ne yàlla daka nattu muy dawal avion nekk ci xolam nekk ci xelam mu bëgg ko loolu ndax saa bu xëyee dafay dem jàngi ni ñuy dawalee. bés bu nekk da daan xool lépp lu yaay ji defar ba noppi daldi ko yóbbu livre ji. bés bu nekk mu koy jàppalee noonu yaay ji nekk ci liggéey bi di liggéey bés bu ne ndax Aïda benn doom dong la am moo di Modou. Aïda nag nekkatul xale ndax ay atam sori nañu loolu. Modou itam liggéeyam yépp daanaka xëy dem jàngi lu ñuy dawalee avion. Modou nag saa bu wàccee dafay ñëw daldi jàppale tuuti yaay ji bu ci weesoo mu dem nekkaat tamit ci njàngam. ca noonee Aïda daldi defar ay beñ fas yéene ko livré mu xool mu guddi loolu fekk na Aïda nag commencé sonn. ci la daldi dem ci néegu Modou ñëw fekk Modou di nelaw. ca noonee muy nelaw nekkoon ci livre bi ba far nelaw. Aïda nekkatul xale jëm na mag. Modou ba mu yeewoo ci ëllëg si daldi jël saagam di xëy fas yéene dem jàngi ca métier bi nga xam ne moom la bëgg ci xolam moo di dawal avion. noonee Aïda noonu lay nekkee ci kër gi yendu fi di defar bu paree daldi ko livré. Modou daldi wàcc njàng li yàlla di def ñu jox ko diplôme boo xam ne dafay màndargaal léegi mën na dawal. lenn desul léegi lu dul am fu muy liggéeyee. ca noonee Modou taxaw ci buntu boulangerie bi yaayam di jaayee mu daldi seen yaay ji nekk ci liggéey bi. ci la daldi seetlu ni yaay ji jëm na mag sonn na te mënatul liggéey. mu gis ni que yaay ji léegi même bu dee defar ay beñe walla ay gâteau daanaka mbir mi du jaar yoon. ci la Modou xalaat mu xam ni tollu na nag fa muy jëlee ay matuwaayam jàppale yaayam walla mu nekk ci liggéeyam. noonee Modou daldi jël lijaasa bi nga xam ne moom lañ ko jox mu lem ko dugal ko ci livre bi nga xam ne day wax ci wàllum ni ñuy dawalee avion. mu daldi fas yéene dimbali yaayam jàppale ko ngir wàññi coono bi muy. Modou saa su xëyee dafay jàppale yaay ji na mu waree na mu ko xalaatee ak nam ko décidé. gannaaw am na ay lijaasa léegi bu xëyee dafay jàppale yaay ji ci liggéey bi le naam mënul nuñ koy liggéeyee xamu ko wante noonu la ciy toppee di ci góorgóorlu ngir dimbali yaay ji di ko jaayal di ko defaral di ko livreel. benn bés Modou daldi jël livre bi lu toll ci ñetti fan
mu ngi ko bàyyi ci boulangerie bi nga xam ne yaay ji fa lay liggéeyee di fa jaayee ay clientam si la Aïda daal di jël livre boobee daal di ko denc. Modou sonn na loolu ndax léegi na mu daan xëyee di jàng léegi xëyeetu ko noonu daanaka dafay liggéey te miinul liggéey bi. Modou noonee muy xalaat ak coono gi mu àndal si la dégg am benn bruit ci suufu kër gi mu jaaxal ko loolu si la Modou daal di daw wàcc escalier yi ñëw xool mu doon yaayam. yaay ji liggéey na yaay ji jëm na mag atam sori loolu àttanatul liggéey bi yaram bi mënatu ko ci la daldi daanu. Modou daldi ko jël yóbbu ko hôpital. Modou nekk ci njàkkare xamatul lu muy def ndax ñaari mbir la boole mooy lijaasa bi mu am moo war a wuti liggéey ak boulangerie bi nga xam ne yaay ji daka yor doon ci liggéey te boulangerie boobee warta tëj. ci la Modou daldi décider léegi muy jaay ci boulangerie boobee. Modou noonee mu nekkee ci boulangerie bi ci la commencé di xalaat yaay ji ndax yaay ji wéetal na ko loolu. Modou xelam daldi sori ca noonee Modou na mu xalaatee xalaat ci la daldi dem ci livre yooye nga xam ne yaayam fa la daan denc na muy liggéeyi ak na muy defee liggéey bi. ba mu ñëwee ci la gis ni livre bi nga xam ne moom la daan jàngee te dem na léegi ba fàtte ko moom Modou ci la ko fa gisee mu daldi jël livre am boobu daldi ko tijji mu gis fa avion bi nga xam ne yaayam a ko defaraloon ba mu nekkee xale gu ndaw ak diplôme am bi nga xam ne moom lañ ko jox luy màndargal ni mën na liggéeyam. ci la Modou daldi xool diplôme am bi nga xam ne am na ko ba noppi mu daldi xool logo bi nga xam ne moo di boulangerie bi yaayam moom mu gis ni que ñu ngi ci bind toppal. Modou daldi xool mu fàttaliku ba mu nekkee xale Modou ci la daldi xalaat ba xolam sori mu xam ne nag ci dëgg-dëgg war na jàppale yaay jile. ci la daldi jël métier bi nga xam ne moom la yaayam daan def mu fas yéene koo jàppale giiru dundam. ba benn bés noonee ay da nekkee ci hôpital ba daa jékki-jékki gis am lu ñëw daanu ci kawam xamul lu mu doon. ci la daldi jëlee ay lonetam daldi xool gis mu doon avion bi nga xam ne moom la defaraloon doomam ji di Modou. ci la daldi xoole ca bunt ba gis mu doon doomam di Modou mu kontaan lool xol wi daldi féex loolu. mooy la mu gis doom ji defar ay gâteau indaaleel ko mu doon li nga xam ni moom Modou moo ko defar boole ji mu sol yére bi nga xam ni moo di yére dawalkatu avion yi nga xam ne moom la ñuy faral di sol. yaay ji kontaan lool mu xam ni doom ji am na lijaasa ca fa muy liggéeyee ba ñu jël ko fa boole ci mu boole ko ak liggéeyam gi nga xam ne mooy liggéeyu boulangerie bii nga xam ne moom Aïda moom moo ko moom waroon kaa continuer te amatul kàttan bile. askan wi ñu leen di ñaan ngeen abonné suñu chaîne bi di DRTV di doomu réew mi ngeen cliquer ci like bi nii ndax mooy tax suñuy chaîne di gën di jëm kanam.